mbokki internet yi kenn bëggul TV ànd ci ak waa Mourchid TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di jaajëfal di amaat mbégte bu yaatu di jàkkaarloo ak yéen waaye tamit dajeek doomu borom bàmmeel bi ñu gën koo xam ci kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy sang bi maa ngi lay nuyu. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. fan yi ci ginnaaw nag tàmbali woon nga def benn bu tournée waaye dangaa ñibbisi te waxtu wi jotul sang bi ana lan moo doonoon sabab bi. dañu nekkoon ci voyage benn tournée boo xam ne waroon na def 3 mois wala boog waroon na diire ay weer woon ku ne xam na ne jamono bii boo xoolee xam ne dañu tàgg voyage bi ñibbisi li tax ñu ñibbisi nag ñëpp xam nañ ko mooy le 26 rek faw ñu wàcce ci terrain bi parce que am na koo xam ne bu xasee woot ku mu am ku ne da ngaa war a wàcc si comme nag moom. message am jàll na te dégg nañ ko ñu jëfee rek moo ñu dese moo tax lu ñu mënoon fekk ñu jàpp duñ koy bàyyi ngir yàlla bésam bi jàll ñu sàkkat beneen pexe continué. ñu gis ci ay nit yu engagé donte ne du ñëpp waaye ñenn ci ndaw ñi jot nañu takku taxaw fas yéenee jàppale seen kilifa ak ca anam ba mu gën a leexee ana ban jàngat nga ci am. waaw xam nga dafa am koo xam ne ba fa xasee toll mbir du laaj di wax. léegi application rek moo des yàgg nañ di leen wax ne ñun amuñu ku dul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bu ko nit ñi gëmee ñun moom lañ gëm bu ko nit ñi wóoloo moom lañu wóolu bu ñu ko gëmut ñun moom lañ gëm en même temps moom lañ doyloo ñu ne nag ku dul bu dul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha point ñun dañoo voté ba noppi loolu dafa leer moo tax même bu ma fekkoon ci àdduna fu ne ñu may fay ay milliards barke Cheikh Al Khalifa dama koy dagg jëwaat retour lu mu laaj bi sàkk pexe lu mu laaj bi sàkk pexe wax dëgg la la ku nekk xam nga fi nga foore. gannaaw ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy génnee woo njabootam ci këram googee ca Tivaouane boobu ba léegi nag coow li dafa ne cour. waaw conférence bi mu am Tivaouane dafa fekk boobu man maa ngi ci préparé ñu voyage. te tamit moom ma joxoon ndigal pour ma dem wax ba may dem damay tàggu man du ma def lu ma yëgul bi may dem tàggu naa ko mu jox ma ndigal ma dem bi ma demee ba yëg ne xaj na jamono bi lii la laaj tamit damay bañ a ko wat xaar la 26 rek. le 26 ak benn jour moo ci des ndax du la bett bu ñu toxalee date bi. non toxal ko dama bett. xam nga coow li cere jee fi bari rek mais duñ bëri mukk xam coow li cere ji moo fi bari rek mais duñ bëri mukk xam nga mbir yi man ngay sëriñ bi dafa am koo xam ne ku mu opposé wu nga dellu ginnaaw coow li mën na fee nekk mais kenn du Dakar la moom nag ndax la maam si Ahmada Tidiane si waxoon ne ki koy topp di ko tuumaal wu di ko ŋàññi wu di ko tooñ te junniy njabootam ñu ngi la war te motoo leen gont mais mun na tekki rek mais bés bu joxee ndigal mu bul ferte lépp boobaa dundi dañuy téyeti moom na santaane rek nga xool barke Cheikh Al Khalifa bii laay la si laay la xool bu doon jar ñu moom miraas man li ma yore yëpp def ko ci dama ko ci def ñu si woon parce que man sama ruux gi dama ko tayale te bëri naa ci ñu mel ni man ndax bu njëkk su ma ko daan wax nga dégg nit ne la boo dee wax te kenn bëggul dee ko généraliser et puis ñun ragaluñu mystique quand même wax naa leen ko ponk li ngay dégg waxuñu ñëpp ragal mystique a tax mais fii yàlla rek fi nekk ala inna awliya laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanun. bëri na ñu waroon mën a taxaw défendre couleur Serigne Moustapha ci yu bari ndax nag dëgg ba jotee nañ ko wax bëri na tey ñoo xam ne ñu ngi toog ci ay millions ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha lañ ko taal lañ ci toogee. bëri na tey ñoo xam ne ñu ngi toog ci poste yu riche ci barkeem lañ ci toogee tey fu ñu nekk ñëpp ak na buq seeni ruq ndax ragal lan xalima wala écriture wala fitis lu xew lu dul yàlla neen la jiga même sangati bii de yaa rasulallah sax d'accord na mystique jàppoon na ko ndax yaa tax yàlla wàcc xolams bi di falax mystique gëm na am na mais du ñëpp la mystique di jàpp depuis quand laa la yàgg wax ne leen dem leen ba Inde ba Grèce ba Siin lu ngeen liggéey 24 ma xëpp lépp seen kaw toog sama toog du ma jóg sama toog
tax ñi war a wax nañu wax dëgg yàlla ak moom bu jotee waxal li am mais benn réew ñëpp opposé wu gor si rek siñ ko fang suba ak ngoon basta xaayan ko dégg séeréer. sang bi ba tey ñuy des di wax ci sa kilifa gis nañ dimension bi nga toll waaye tamit daf ci am beneen jàngat bu bees buñ ci gisaat mooy ndaw yi dajaloo nekk ci réseaux sociaux yi di liggéey te sëntuwuñ ci kenn ku leen fay. waaw mais mbir yi fa la toll léegi dóor fayu comme mag ñi ñemeetu ñoo wax mais ñi war a jël seen engagement lan moo tax ñemeetu ñoo wax ñoo xam parce que fii ku encaissé enveloppe doo waxati ku woo ci jox la enveloppe nga xam sa bopp. lu ñu waajee nga naan damaa garder ay juma dañ maa dénk responsabilité ba mu mun wax lu xew parce que mbir yi boo ko xasee gëm boo ci doon daj coono gune war ngaa xam ne prix bi nga war a fay nan fay bor bi delloo Cheikh Seydou Abdou Moustapha li mu yelloo mbattu ma nan ko delloo ci ndaali Seydou Moustapha daj na lu ne ndax ñoom dëkk na lu ne ndax ñun tey nag waruñu tey ñun war nañoo jaay suñu lépp ndax taxawu ko santal noo mën a mel nag. mais Serigne Moustapha lañ gëm. ñi nga xamante ne ñoo nekk ci keppaaru Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy te nekk ay ndaw ànd ceeg engagement ak taxawaay bu am solo est-ce que doonul loo xamante ne tey mën na tiital ñi ngànk bile dossier ba pousse datu le 26 bi. mais soo xoolee foofu la réewul toll parce que da nga gis benn nit fay fukki ndaw ñu ne ci réew bi wala ne ci réseaux sociaux bi di saaga kilifa jàmbur yi rek mais ki ngay saaga mooy li ma la wax sànq junni élèves ñu ngi la wër te duñ la tontu. bu mu tollee ci dóor fay rek dóor fay la tudd moo tax ñoom ñi ngay def ñoom ndaw ñi bu ñu manqué connexion moom may leen connexion parce que dafa ma ko jaral il faut ñu xam ne ki ñuy opposé wu dafa mat li mu doon mais may man muy keneen bëri ñoo xam ne bi ñuy xam wala fi mu ñuy jëlee faneen la ñu nekkoon ñaata laa di wax ne la man personne laa joxe benn sama bopp. ñëpp xam nañ ne beneen yoon laa nekkoon mais ci diir bu gaaw ki transféré données yi kan la jàngal ma lu bind ci kayit xamal ma lu nit jàngalul ci kayit kooku dinaa fa yemale keneen sëriñ bi atte bor fay le 26 buñ toxalee date duñu bett xayaan ko dégg séeréer. naam sax dog nga sa voyage ndax dox ci farata toog ci sa wetu kilifa mën ko jàppale ci tooñ yu bari yi ñu koy tooñ waaye nag ci beneen côté ba ca des daf ci am ñoo xamante ne dañ la soxla mooy ñi fiy faral di ñëw pour consultation loolu jëm ci sa wàllum liggéey nan lay demee fi mu toll nii. waaw mais dañuy démarrer waat suñu programme liggéey de liggéey bu demee nag ba yëg ne le 26 renvoyé nañ ko dañuy bett su boobaa nag ñu soog a continuer waat suñu yeneen programme. su boobaa nag mën nañu am yeneen facettes yoo xam ne danañ ko tegaat mais actuellement le moment bii le 26 rek moo xew waxtu bii du leen waxtu dara lu dul le 26 na jàll rek lu ñuy rek lañu soog ko réglé xaayaan ko dégg séeréer. xaayaan ku dégg séeréer waaye nag balaa ñuy yëkkati jotaay bi rek daf ci am loo xamante ne daf fi jotoon xew dëgg la sax fekku la Sénégal mu ngi la fekk biti xew waaye kii di Hissène Habré dafa wàññeeku ñu bàyyi la rek nga jaale ko àdduna. waaw mais ki fi jógee war na leen jàngal leçon jiitu réew la woon ana mu tey ki bind ñëpp bind leen jël na ko tey ci loxoom jël na ruuxam dem bokk ñoom ñi tamit fa lay mujj. boo dee buur boo mës a nekk di nga dugg ci bàmmeel boo dee juge di nga mës a dugg ci bàmmeel boo dee avocat di nga mës a dugg ci bàmmeel kon lu fi jar yenn yi yàlla na yàlla yeesal yërmande ci kawam te xare ko aljanna xayaan ko dégg séeréer. sang bi noonu rek la ñuy daal di def bàyyi la nga tàggatoo. bàkk tey sargal rek ki ñu amul ku dul moom te fier lool ci moom nag te di gën a renouveler suñu engagement ci moom te mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha dundam nag amal njëriñ lool umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junniy at ak ñi ko yéene wa ma salik ala bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noonu tamit la ñuy daal di def rek di leen wax ne leen ñun itam ñu ngi bég bu baax di leen jox rendez-vous ci bu yàggul dara ak seen beneen numéro fàttali di ci ànd ak kenn buggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. kenn buggul bu Serigne Moustapha. yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. bu la ko waxaat kenn wax ko man ba noppi. di leen ko ñaan yéen njaboot gi. ñu bàyyil ma ko xel rek yéene yu rafet rek la am waaw
Mansour